auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu sant yàlla bu baax julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbégte ak contentement bu rëy gannaaw bi nga xamante ne ñëw nañu seet si suñu soppe suñu xarit suñu sëriñ macha allah sëriñ Aliou Mboup bu sëriñ Babacar Sy ñu fekk si ko fii ci këram macha allah gis fi njabootam gi yëpp taalibe yëpp taxaw macha allah ñëpp teew wax dëgg yàlla ñu seet si ko ci li nga xamante ne suñu soppee suñu xarit suñu doomi ndey Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala Rasoul ndeysaan si bés bi nga xamante ne moom la war a amal fële ci Grand Théâtre incha allahu rabi le 19 janvier ñuy ñaan yàlla bés boobu yàlla na ko ñëpp a teewe ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm kenn ba ñu tëdd ñëpp am wér ak wérle ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ci barke Serigne Babacar Sy ñu seet si nag soppeem xaritam taalibeem ci nga xamante ne moom lay sagoo moom Serigne Aliou Mboup ci bés boobu ñu ñëw nag ndeysaan ànd ak suñu délégation suñuy soxna yi ñëw nañu macha allah ñu ñëw andisel ko li nga xamante ne mooy lettre parrain d'honneur am ndax moom parrain d'honneur la bu ma sañoon sax dama naan premier parrain ci bés bi la ndax ni mu mel ak Cheikh Mbaye Ndiaye ni mu mel ak Sénégal waaye nag ni mu mel ak adduna bi yëpp moo tax nag macha allah ñu dox ak suñu tànk ñëw seet si ko ñuy ñaan yàlla seet si bi ñu ko seet si nii yàlla na doon jiglaayu kese yàlla na doon ay xéewal doon ay yokkute li mu bëgg nag ci ëttam bi li mu bëgg ci xale yi nga xamante ne am na yéene sott si ñoom xam-xam loolu mu bëgg noonu yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Aliou ñu di ko ñaanal nag macha allah bés boobu yàlla na am jot yàlla na ko yàlla may wér yàlla bu ko dara baare yàlla na ñëw ak délégation bu forte ndax am na yéeneem ndax ñun ba ñu amee premier contact ak moom wax dëgg yàlla dafa mel ni sax moom moo ñu soññi sax ñu war a def suñu deuxième édition Grand Théâtre bu ko defee nag ñu di ko ñaanal yàlla moom Serigne Aliou Mboup yàlla na yàlla defal ko jàmm yàlla may lu wér yàlla yokk xéewal yi ci barke yonente bi jubaaleel ak njaboot gi yëpp xam-xam bi nga bëgg si taalibe yi yàlla na yàlla defal la ko si barke Seydina Muhammad rasulillahi sallam mbir maa ngi noonu nag bés bi ñu bañ ko fàtte mu war a toll si incha allahu rabbi le 19 janvier 2024 incha allah yal na yàlla may ñu fekk. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokku Sénégal mbokk àdduna gannaaw ba nu sant yàlla julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sant waajur yi sant xadara bi nu bokk noonu laay dem aussi dem Tiwaawan nuyu xadara ba dem Touba nuyu xadara bi dem Yoof dem Ñaseen nuyu kilifa diine yëpp ak xalif généraux yëpp ci ndigalu xalifa bi sëñ Bou Sidi Maktar ak porte parole di Cheikh Al Khalifa Kunta ak sama sëriñ Cheikh Sidi Maktar Kiné Senghor ñëw nañu fii nag ci bërëb bu tedd bërëb bu ñuy wax buuxu bu Seydina Aliou Mboup bu sëñ Paate bu sëñ Babacar Sy ñëw nañu fii ñëw gane sa ko seet sa ko di nitu yàlla piir di ko xamante ni alxuraan rek mooy yëfam su ngeen déggee xale yaa ngi ñu ngi noonu ñu ngi jàng alxuraan ñun ñëpp la sunu xol yi tooy nu ñëw nag seet si ko siyaar si ko sargal si ko muy koo xamante ni ku nu am cofeel la ci moom koo xam ne Sénégal gépp ko bëgg moo waral nag sunu teewaay ñëw fii ngir kóllëre jaarale ko nag ci soxnaam bu ndaw muy Fatou ak Cheikh Bouna Adama kóllëre googu moo nu fi andi tey mu defal nuy teraanga nag yoon la nag ñu ñëw delloo ko njukkal ñëw ziar ko jox ko li nga xam ne muy parrain d'honneur ci guddi rasulillahi gi nga xamante ni cant borom Njaasaan sargal ci Cheikh Sidi Maktar Kiné moom la ñu ñëw seet Seydina Aliou Mboup ñëw andil ko carte parrain d'honneur bi nga xamante ni mu defal ñu ci ñaan surtout loolu su ko defee yàlla may nu ci réussir ak contentement nu fekk lépp yàlla na yàlla def nu fekk lépp di ñaan yàlla yàlla na ñëpp am jàmm. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala xaqi rasul Seydina Muhammad nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi sunu buntu ci yéen muy soxna Fatou mi tabaarakallah di jàmbaarit ci kër ga ngeen féete wax dëgg yàlla di sunu lépp waaye Cheikh Mbaye it yow it nga
nekkit ku baax nekk ku disponible waaye it ku am fulla ci li nga nekk nit ki da nga ko naw ci lu bari ci yitteem waaye ci pas-pasam waaye it ci sagal xadara ba mu bokk tabaarakallahu loolu ñu naw la ci bu baax a baax bis bi ngeen ñu defal fii keroog it wax dëgg yàlla bis la bu rëy ci ñun ndax bis bu fekkente ni si ni dañ ko def ca yàlla tax bis boobu dafay rëy ca ñam ko defal lii nga ñu defal it ñu bég ci lool ndax ci lii rek la ñuy dund daara moom daara rek la waaye ku nekkal yàlla it yàlla nekkal la waaye koo xamante ni si nii foo jëm yaag yonent bi yéenay ànd luñ la woo ci moom it di nga ko nangu ndax koo xamante ni ba mu juddoo ba léegi ci tagg yonent bi rek lay yëngatu bu neekoo kaay fii dañ fay tagg yonent bi yiw woowu kenn xamul nu mu toll te place la boo xamante ni si nii yàlla ngeen fa di fa demit chaque jour li ñuy ñaan rek ci barke mag ña ci barke maam yaag bàyya yal na yàlla def ci ndam di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ñu fekk ak tal yàlla bu kenn wuute yal na dàq daaw yal na dàq daaw di jaay Seydina Muhammad ba ñu romb ko di séentuwaat déwén waaye at mu jotit bu ñëwee rek yal na dàq bi weesu waaye ca nga muurloo ko tabaarakallah ndax baax moom baax rek la di ñaanal it mboolem koo xamante ne si ni yaa ngi ànd ak moom ca bis ba yal na yàlla defal la tawfiix ba nga bañ ko wuute di ñaanal it ñi ànd ak yow di jaamu yàlla nekk ci groupe bi yàlla sagal leen waaye yàlla dolli sa sag sa estafit yal na yàlla sutural leen yàlla sàmm leen sa caméraman yeeg mboolem koo xamante ni si ni yaa ngi ànd ak moom rek yal na yàlla dolli sagam yàlla dolli suturaam yàlla sàmm leen yàlla aar leen ba bis ba incha allahu rabbi ñaan nañu yàlla bañ a am benn empêchement ba teew ca ni ko ñëpp bëggee ndax soxna si moom bëgg na ko rakkamit bëgg nañ ko kër gi ñëpp bëgg nañ ko waaw ndax bu ma yàlla mënee dimbali sax damay ragal damay indaale seen yaay ndax loolu moom dana def mbégte ci moom ndax mag liy dundal xolam rek boo ko defalee rek mën na gudd fan lool yal na yàlla barkeel di ñaanit ci barke borom Njaasaan mi nga yaakaar bis bi yal na neex lool yal na kawe sa njortit lool lépp loo ci séntu yal na nga ko am ba am ci lu kawe sa njort mboolem ku la ci yaakaar yàlla bu yaakaaram tas bi jaay Seydina Muhammad ku la ciy xaarit yàlla na xaddi waaye bis bi yàlla na yàlla sàmmal ko boppam yàlla aar ko barke xamante ne si nii buñ sañoon képp koo xamante ne si nii yaa ngi ñuy dégg di ñu safoo wala nga yaakaar Serigne Babacar Sy bis boobu bëgg nañ nga ñëw ci ndax lii rek doy na sëkk misaal ñoom ñoo ko fi indi woon kon maa ngi sàkku daal mboolem koo xamante ni si nii njabootu Cheikhul Khalifa nga bis boobu bëgg naa ñu daja fa ca heure ba ban heure la sax 20 heures lu mu gàtt-gàtt na ngeen fa jullisee timis ñun ñëpp ñu ànd sagalante toog fa ba mu tas man dinaa teel a ñëw ci kattanu yàlla yeneen yi ñuy indaale nag nga xamante ni képp ku ñëw di nga ci mus loolu man dinaa ko indaale waaw bis ba daal dana am ay surprise yu bëree bare ñaan nañ yàlla it képp koo xamante ni si nii teew nga fa lépp lu la rëccoon yàlla na nga ko dabuwaat lépp loo doon yaakaar it yàlla bu mu tas ca it incha allahu rabbi képp ku fa ñëw sa aajo dana faju ndax ay déreeti yonent bi rek ñoo fay daje waaw wax naa ñëpp ay shérif lañ waaye ahlu kuntu yi moom romb nañ shérif yi ndax ñoom ñoo namp meen dañoo yaru rek seen xam-xam bari ñu yaru lool bari teggin waaye bu fekkonte ni si nii bari woon nañ wax bari coow doo dégg benn shérif ndax shérif pire mooy ñi sant kunta waaye shérif yi ki des yëpp sagal nañ leen yàlla na yàlla barkeel waaye bis boobu daal képp ku bëgg a ñëw fekk ma fa maa ngi la fay jox rendez-vous 20 heures na la fekk wala sax 19 heures ndax fa laay toog naan ataaya ba pare doo ko dugg si ci biir te buñ dugg see ci biir ñëppay ñëw balaa Cheikh Mbaye Ndiaye yëkkati ñëpp nga fa bu Cheikh Mbaye Ndiaye ñëwee nag ba ñu yëg ci kaw podium bi lu ñuy wax daañu ko wax te it ku ko tardé moom doo ci bokk ñu ngi koy yëgal adduna bi yëpp ñi mënul ñëwit nañu jël numéro Cheikh Mbaye Ndiaye ñu woo ko ci bis bi waaw 77 mooy numéro bi 812 45 76 ñi mënta ñëw ndax bis la bu ñuy jagleel yonent bi képp koo xamante ni si ni mën nga caa jàpp defal yitte nga jàpp. yaa ñu doy fii yaa ñu doy fee nee leen jërëjëf jërëjëf Khalifa mbay kum la wóolu kam la booleel
mbay kum la wóolu kam la booleel nee leen jërëjëf jërëjëf xalifa Oustaz Alioune Mboup yow taalibe Cheikh la woo ma Oustaz Alioune Mboup yow taalibe Cheikh la nee leen jërëjëf jërëjëf xalifa mbay yaa ñu doy fii yaa ñu doy fee mbay yaa ñu doy fii yaa ñu doy fee nee leen jërëjëf jërëjëf xalifa mbay sopp naa la wóolu naa la mbay sopp naa la wóolu naa la nee leen jërëjëf jërëjëf xalifa Oustaz Alioune Mboup yow taalibe Cheikh la Oustaz Alioune Mboup yow taalibe Cheikh la nee leen jërëjëf jërëjëf xalifa mbay kum la wóolu kam la booleel nee leen jërëjëf jërëjëf xalifa jërëjëf sëñ Babacar macha Allah